asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi di leen digtal ci suñu concept bu bees bi war a nekk une série de vidéos tudd leerlu ak El Hadj Almarème Faye muy man ñu fas yéene ci waxtaanee faram-fàcce ci lépp lu nga xamante ne actualité la mën a soxal askan wi ñu indi ci suñu xalaat fii suñu xam-xam toll dinañu permettre ñu mën a échanger mën a weccoon tey xalaat sénégalais bu nekk jëriñu ci tey nag li ñu leen indil mooy loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi nga xamante ne jamono yi moom la concitoyens yi sénégalais di waxtaanee assemblée bi nationale 15e législature bi fas yéene voté le 2 avril incha allah loi interprétative ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci wàllu loi d'amnistie loi d'interprétation ak yëpp yu ko wër pour que sénégalais bu ci nekk mën ci am une certaine compréhension. Loi d'amnistie nag buñ ko déggee tëralin la ci wàllu yoon boo xamante ne dafay permettre ñu baal. mbootaay wala kuréelu nit wala kuréelu soldaar ci ay jëf-jëf yu ñu defoon yoo xam ni waroona ak yoon loi d'amnistie ci histoire yàgg na ci àdduna tax bu ñuy natt juddoom toll na ci 4 téeméeri at ak juróom balaa gane ci àdduna Yeesu Christ loi d'amnistie nag jóge ci amnistie terme amnistie jóge ci grec amnistie di fàtte ngir gën a ñoŋal société yi buur yi balaa création wu état moderne yi ñu am dañ doon indi loi d'amnistie ginnaaw ay rëkk-rëkk yu daan am ci ay jamono mu daan am ay xëccoo ñu indi loi d'amnistie pour mën a permettre ñu fàtte li fi xewoon citoyens yi mën a avancer mën a am beneen direction dañ ko doon def ci cadre booloo jubóole pour que askan bi ñu nekk ak jamono ji mën a avancer mën a moytu yenn gaañ-gaañ wala rëkk-rëkk yu ñu weesu ci cadre bi ñun ñëpp xam nañ événement yi xew Sénégal diggante 2021 ba 2024 14e législature bi avant muy génn mu voté woon benn loi bu doon amnistier maanaam bu doon baal bu doon bëgg sénégalais yi fàtte lépp lu fi xewoon ci diggante 2021 ba 2024 ginnaaw loi d'amnistie boobu assemblée bi voté ko ñu am gouvernement bu bees sénégalais yu bëri bañ koy voté d'accord ñu woon bañ ko voté ba pare am na ñu taxaw ne loi bi dañ ko war a abroger ñenn ñi ne dañ ko war a annuler ak lu ci mënti am ñu fal njiit yu bees président de la république ak premier ministre bu bees ak assemblée nationale bu bees xew-xew jamono nag mooy assemblée nationale bu bees boobu dafa dugal projet de loi sénégalais yi naam ñenn ñi ngi doon xaar ñu abroger loi bi ñoom aussi waxoon nañu ne dañuy abroger loi bi mais bi ñu ñëwee le député Amadou Ba dafa dugal li ñuy wax une loi d'interprétation wala une loi interprétative loi interprétative nag bu ñëwee ci droit dafay loi boo xamante ne dañ ko indi ngir leeral loi bu fi nekkoon boo xamante ne ci tëralin wa wala ci xaatim ba bind mi leerul wala ci déggin bi nit ñi niñ ko déggee wala niñ ko comprendre bokkul loolu moo indi loi interprétative waaye loi interprétative buñ koy indi comme ni ma ko waxee léegi dafay indi dégg-dégg yu waroo wala compréhension yu waroo ci application wu loi d'amnistie waaye ci loi d'amnistie bii est-ce que dafa am problème ci application bi ba ñu war a indi loi d'interprétation parce que loi d'interprétation buñ koy indi dafay fekk waroo am ci dégg-déggin bi ci gis-gisinu tëralinu yoon wi waaye ñu seet ni ci amuñu problème application ci loi d'amnistie bi waaye teewul Amadou Ba bu Pastef dafa dugal proposition de loi interprétative ci ginnaaw dugal proposition de loi interprétative bi mu dugalaat beneen mouture am ay mbir yu mu génnee ay kàllaama yu mu génnee yoo xam ne dafa am solo ci ni ñu mën a jàppee loi bi wala ni ñu ko mën a comprendre sénégalais yi ñi ngi bañ a d'accord jóg am na ay manifestation yu war a am le 2 incha allah bu ñu voté loi bi waaye lu ci waay mën a comprendre li ci ëpp solo mooy loi d'interprétation boobu abrogé wul loi d'amnistie bi annulé wul loi d'amnistie bi waaye amul itam jeexital ci lépp li nga xamante ne amnistié woon nañ ko ba pare parce que dañuy fàttali ni abrogation du wàññi dara ci ñi nga xamante ne dossier yooyu tëjoon nañu leen ba pare gannaaw loolu dellu si waat ci loi interprétative bi wala ci loi d'interprétation bi loi d'interprétation bi dafa ne dafay dindi wàllu torture ak acte de barbarie ci amnistie bi am suñu mbokku sénégalais yu jàpp ni suñu force de défense ak de sécurité yi la loi bi di ciblé mais foofu
am na xel mën na fa ñëwaat ndax force de défense et de sécurité bi li ñu tuddee code pénal daf leen aar ci article 315 ak article 316 ci lépp lu ñuy def ak violence bu ñuy utiliser ci seen biir liggéey ci aar askan wi ci aar alalu askan wi daf leen permettre ñu utiliser li yoon naan la violence légitime. Donc dañu jàpp ne ci xam-xam force de défense et de sécurité yi ils sont à l'abri ñenn ñi jàpp ne parti au pouvoir dañuy daw làqu ndax mënoon nañoo abroger loi bi bu ñu seetloo Amnesty International collectif famille ñi nga xamante ne gaañu nañ ci événement yi fi am boobu ba tey ñi nga xam ne ñàkk nañ ci ñi ci doon jaay wala ay commerce ak yooyu wala ñi ci jëlee gaañu loolu ci ñu ci bëri ñi ngi taxaw di wax ni loi bi dañ ko war a abroger kon mën nañu jàngat ni loi d'interprétation bu Amadou Ba bi elle ne fait pas l'unanimité maanaam ñëpp déggoowuñ ci Sénégal mi ngi indi ay waxtaan ñu ngi jóg de gauche à droite xool nuñ ciy trouver solution yenn parti politique yu bokk ci l'opposition bi ñu ngi prévoir ñoom itam nuñ ci taxawaay buñ ciy war a am li ci ëpp solo mooy dañ jàpp ni abroger ak annuler dafa am différence ak interpréter te fi ñu toll nii li ëpp solo parce que ci taarix jàngal nañu ni abrogation ci wàllu amnistie yàgg na indi ay rëkk-rëkk wala ay lënc-lënc ci société Sénégal bi ñu bokk nga xam ne mu jëm kanam rek la ñu bëgg ak fu waay mën a fare li ci ëpp solo mooy ñu teg mbir yi ñu waxtaanee ko mbiri amnistie bi ni mu demee am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne gaaw na torop ba war nañ koo mën a teg toggaat ko waxtaanaat ko lu ci mënta am Sénégal bi suñu Sénégal la incha allah ñu xool fii ak le 2 ban njeexintal lay am ci loi d'interprétation wu Amadou Ba bi ak sénégalais yi ban taxawaay lañ ciy am du ñàkk semaine prochaine dinañ ci gën a ñëw wala ci suñu yeneen i sujet incha allah di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje beneen àjjuma incha allah ci seen émission bu bees bi di leeral ak El Hadj Almarème